mbokk yi mu noonu yàlla na ko yàlla fay alxaaji Abdul Aziz Aly Ndiaye ci taxawaay bi ci xadara bi rawatina ni mu def xabru sëñ Babacar radiyallahu anhu xabru bi nga xam ne fi la xol yi yëpp jublu tabarakallahu xabru bi nga xam ne ki fa tëdd moo njëkk a wuutu Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu xabru bi nga xam ne ki fa tëdd moom la ndaw ñëpp yaakaar moom la defaraat yeesal ko nag tabarakallahu beesal ko at bu jot rek wala jamono bu nekk dina am ku ko yeesal jamono bi nag moom la yàlla may sansu mu yeesal ko yàlla na ko yàlla yokk ci loolu ñu ngi koy ñaanal yàlla taalibe bu gis vidéo bi rek na nga ko ñaanal yàlla tabarakallahu Abdul Aziz Aly Ndiaye moo doon yeesalaat ak a jekk-jekkalaat li nga xam ne mooy xurum bi wër rawdu cheikhul xalifa radiallahu taala anhu Serigne Babacar Sy ci ndigalal nag Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin li nga xam ne tabarakallahu mu méngoo fa tabarakallahu xabru boobu nga xam ne fa la ñu denc maamam bi tedd ca mu di Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu kon Abdul Aziz Aly yàlla na ko yàlla fay nit daal bu defee lu yiw def lu baax dañ koy fësal wane ko taalibe bu nekk rek lu yàlla maye wasak xoolal foo mën a jàpp ci xadara bi xoolal loo mën a def ci xadara bi mu sagal say kilifa yokk sa ndab ndax sëriñ Abdul Aziz Aly min nee na kër gi tabaarakallaahu min ka ilayka la lu ci waay def muy safaan gis ko waaye lu ci waay def muy yiwit gis ko kon yal na yàlla fay yal na yàlla defal la yiw tabaarakallaahu ak ñi koy def te xëy na kenn yóbbu ko it ci beneen wàll ñoom tamit yal na yàlla fay leen waaye itam ñi yéene te amuñu it yal na yàlla mottali seen yéene mottali seen reef ba ñu mën a réaliser kër gi lu ñëpp gis jërë ngeen jëf yal na yàlla fay yiw